Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi seetaan Salam TV fu waaye mën na nekk ci Sénégal ak bitim réew ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax ñu ngi fii kër bébé Ama bu yaraax ginnaaw nag bu ñàkkee kombaam digganteem ak Siteu bu anti ñu ngi koy encouragé moom bébé Ama gis yéen ndaw ñi supporters yi kenn ku nekk tey sa xol neexul waaye loolu mooy làmb di félicité ki nga xamante ne mooy Siteu bu anti waaye di encouragé bébé Ama bu baax a baax a baax di ko ñaanal leneen li ñëw doon ndam ndax làmb noonu la voilà bébé Ama xale la juróom-ñeenti combat 8 victoire benn défaite kon mu ngi doog a dégg muñal voilà donc loolu mu war ko jàppe lu rëy ndax nag juróom-ñetti ndam donc këpp na ay reeru ay supporters ñu bëri kon tey mu mel ni ay supporters am rek ñoo reerul nekk xam nga mu nekk lu diis ci ñoom di wax bébé Ama rek xale nga làmb noonu la xëy na comme ni ko père Bécaye di waxee voilà day am defet yoo xamante ne defet yooyu ñoo lay def mbër day am defet yoo xamante ne defet yooyu ñoo lay def mbër kon jógal fajaru takkaat dali nekkaat ci li nga nekkoon ndax ku la gis xam ne yaa ngi entraîné bu baax a baax voilà bésu ñàkk nag ak bésu ndam du benn loolu yéen mbir yi na ko gën a xam kon mbokk yi topp leen ñu jot leen réaction yi. waa lam moom moo demee nii moom man Ibra alliance Ibzo bu Ama waaw moo nekk nii quoi waaw mais suñu borom lu mu def rek jàpp ne daa doon lu gën quoi comme que daana am ay victoire muy neex bu demee nii rek dañ koy nangu quoi xam ne daa suñu borom daa def lu gën si ñun dëgg la nag mbër champion la def na li mu war a def Ama moom gàcce ngaalaama Ama du mos a sumee ko ñu ne mbër mi day taxawul combat bu mu gën a mujj am bu ñëwee di bu indi état bu normal mais xañate suñu borom moo ko bëggee nii quoi waaw franchement parle nag gis nañ si tey mobilisation bi nekk fii départ fii yëpp yaraax waaw kontaan nañ si trop sax waaw mais jàpp ne daal defet bii nii dañu gën a defar mais lu tax ñu gën a bàyyi barke Serigne Touba man moom sama cofeel si Ama laa de man Ibra tey la gën a yokku barke Seydina Mohamed Ama man moom xanaa pique peel mais ba tey may tiima micro di wax nii man Ama ba dee waaw defet bi nag yàlla na nekk yàlla na njëkk te yàlla na fi yem tey waaw yàlla na si ay victoire tegu waaw doon lu gën si ñun nag quoi mais instant bi nii comme que li am na nii dañuy gën a defarwaat rek waaw xool suñu bopp xoolaat bu baax a baax parce que laam ji tey Ama tey bu ñu ko ñàkkee tey ñun xam na bu baax li tax ñu ñàkk ko quoi mais yàlla na yàlla xeeb doole quoi yàlla bari na sutura waaw autorité yi moom ku si mel ni ay Amet kooku amaana sax man moom jotuma koo miin bu baax sama benn télé laa dëkkee mais ku si mel ni ay Amet yooyu noonu man à tout moment rek man dama gis taxawaayam si Ama wax dëgg loolu man ma kontaan si trop même ki dëkk xombal waaw amaana ko Abdou Sylla moo nu boole moom ko xam na ko bu baax tur bi ma koy falaane quoi mais kooku gis nañ si taxawaayam bu baax waaw ay suñu waa dëkk waa Bawol amuñu seen fay barke Serigne Saliou Mbacke li man sa dépp sama kóol doon sonné waa Bawol li ñu wax xombal Nduuf Ndengleer Njéen Baako Jokul Njaarga Touba Tour Refan ba jàpp lu commencé xombar wutit Bambey rek ba Diourbel rek gis na seen taxawaay si booy bi waaw di ñaan ne nag carrément nag moo daal man daal na jaay isa daal mooy loolu quoi mais mooy loolu quoi mais yàlla na yàlla xeeb dolli quoi ñu moom defet bi dëgg la nag ñëw na nag defet moom ko xam ne dafa neexut mais ñun moom wax dëgg wasalam dañ koy tenir quoi parce que am yàgg noo bëggal ku dem mbapat di fanaanoo bëre mbapat barki Sëñ Fallu Mbàkke 23h ba 8h si fajar ku ko fanaanoo bëre ngay toog moom muy bëre mu jëlee la final yow kooku tey bu ñëwee tey amal la lii nii tey da nga ko sant yàlla quoi parce que tey am nañu ko njëkk si lamb tey fuuf fii mu nekk nii ak fi mu àgg nii ñooñu àgguñu fa Ama kañ dugg si lamb am mi ne xale bu ndaw ñëw Liberté 5 na war raxase ato barki Seydina Mohamed laabe ñun ñii ñëpp Liberté 5 na raxase ato boobu am mi ngi nekk booy bu ndaw 5h fu mu jotee am dëgg na liggéey bi ñëw yaraax gii nii entraîné
moo tax ku ma dégg à tout le moment nga ay Ama daw làqu la non doo xamul am ni ku benn daw làqu am ñi ñoo ko yar waa Yaraax ñoo ko yar mi ni xale bu ndaw xamul fenn furu Yaraax am ba mu dalee ñu Dakar ba léegi mosul dëkk fenn furu Yaraax waaw bi mu ñëwee fekk fi ay Moussa Ndoye ak ay kii nii ay wës jàmbaar caatu Yaraax ay loolu sob ay Fallou Bougane ñoom ñëpp taxaw ko nag waaw ñun loolu lépp ñu teg suñu bët moo tax am na yoon nii koy wax rek ñun loolu du ñu metti suñu dara umbuñu si quoi xam nañ lépp mais des fois moom yonent bi mënu gën fuuf te ñàkkul am na ñuy wax si ginnaawam quoi moo loolu mais yàlla baroon si dur quoi yàlla nu yàlla xeeb dolli yow mi yàlla nga am jàmm bu baax ba ni fi ñëwee nii yàlla nga ko fi ñëwee ay at waaw yàlla nga fi ñëwee ay at mu doon lu gën si yow borom baax gis nañu bu baax sa taxawaay te fi nga yendu fi nga def lépp parce que Serigne Touba yow amuñu sa fay di wax nag supporters yi ñu taxaw ñëpp amul bàyyi parce que alxoon amul découragé amul bàyyi de amul bàyyi waaw noonu la demee tey lañ gën a jàpp boo yëpp tey lañ gën a jàpp moo loolu dina ñaan a jàmm rek jaajëf ni jaay waaw dund ko rek comme bu ñu amee victoire dañ koy dundee rek parce que nit moom da ngay yemale am ak ñàkk te yàlla moom moo bind nit ku dul torox mun bind na nit koo xamante ni dina dund ba dee du torox mais bindul ku dul dee quoi donc làmb nag moo demee noonu def nañ li ñu waroon def lépp mbër mi entraîné na ànd na ak ay mbokkam waa Yaraax yëpp jàpp nañ ci waa Bawol yëpp jàpp ci mais tey daal bésu ñàkk la woon te bésu ñàkk moom du bésu am waaw tout d'abord nag dañuy sant Yaraax yëpp góor jigéen mag ndaw ñëpp gis nga tey ful bi ñuy dem ni mu demee gis nga retour bi tamit ni mu demee kon waa Yaraax amuñu seen fay defet moo ñëw rek ñu xam ne defet moo ñëw loolu bi arbitre soufflé moom maa ngi ci biti quoi mais ak nu mu mën demee rek xam naa dañoo waroon ñàkk di ñàkk parce que suñu mbër yaa fusul su demee dina mobiliser dina entraîner dina def fula def fayda li des nag yàlla moom moo ko yor mooy xool ki ko neex mu jox ko tey amaana tey mënoon na am defet mënoon na am ndam mu demee neneen donc kon defet bi dañ ci sant rek ndax tey boo xoolee ñi ñuy wax champion ci réew mi ci làmb ji yëpp ay 9e combat la ñuy daanoo wala 8e combat maximum 10e combat après dañuy amaat yoon déclenchement bu jaar yoon la ñuy am waaw defuñu ci daal lu dul sant yàlla bu baax di gërëm tamit encore mbëru Yaraax yi waaw gis nañ taxaw bu baax a baax amaana tey ñi gën a jege mbër mi sax mënuñu wax lépp wala mbër mi mënul wax lépp mais ñun ñi nga xamante ni xaw nañ ko am ak moom distance tuuti xam nañ ni mu demee surtout wës jàmbaar jaatu Yaraax ñoom Moussa Ndoye même la somi fi nekk ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm booy ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm mooy supporteru Bébé Ama booy dañ leen jox xaalisu ndékki xaalisu añ ñu koy dagg di defar ay t-shirt di waajal làmb Ama donc loolu yëpp mbër mi mënu leen ko fay dañ leen koy bàyyi ak suñu borom rek moom mi nga xamante ni moo yor lépp mu fay leen ko quoi avant tout tamit am nañu ñaari boo yoo xam ne dañ doon sonn ci combat Ama yi ñoo doon jiite ful bi muy sombi ak Ibou Nana caabi dafa leen féetee ginnaaw jombul kenn doomu aadama moom mën nga xëy tey ni ngay wàccee sa lal nga faatu te dañuy wax nit saa yu yeewoo benn tànk ma ngi kaso benn bi mi ngi ci bàmmeel donc kon jombul ñii kenn dañ leen ñaanal suñu boom mu jéggal mu génne leen foofu ñu nekk parce que foofu du seen place doomu góor lañ heure moo am ni dugg fa te jàpp naa ne suñu boom dina leen ci génne quoi. merci beaucoup. salaam. waaw. wala ziar. yow nga nekk kenn ci Ama. vraiment nga nekk kenn ci Bébé Ama. tey lan nga yëg tey. tey moom mooy loolu. ginnaaw ba ñu sant yàlla jiital si yéen di sant suñu ñaari waajur. waaw dina alhamdulilah rabbi alamin parce que Ama champion la. ku am 9 combats 8 victoire. dernier combat mu am si défaite. loolu sant yàlla bu wër. mënoon na daan mu demee neneen. mais Ama sama doomu ndey dama koy ne mu dana yokk jom rek. waaw dana nekk at si entraînement yi. waaw neexul. parce que tey Yaraax bi ñëpp a jóg parce que alxuraan. te bi Yaraax fii Kasanka ba jàpp Seeraas ñëpp a jóg. Yaraax bi yëpp benn kàddu nañu jël barke alxuraan. feesal ay kaar yaa dina xam ñëpp sonn. waaw di jégalu suñu si koñ yi maire yi waaw paa yi ñëpp ñoo leen jégalu. dérangement bu amoon. combat bi moo ko waroon mais sant yàlla wër. waaw Ama di koy naan décourage. lan ngay ñaaxaat supporters yi rek. waaw supporters di leen ñaax. leen dana jàppale seen mbër rek. waaw mbër bi dafa jot pour mu jéem réew mi quoi wax dëgg yàlla man maa en tant que sama doomu ndey
gars yi da nga ko war a jàpp Ama da nga ko war a jàppal mu génn réew mi Ama am na doole boo. mu dem gën a defarwaat. mu dem dana defarwaat. Ama am na doole mais moo loolu. da nga ko war a génne réew mi Ama am volume parce que sëñ Touba loolu laa ko yéene. salaama des fois lu may yéene Ama sax yéene moo ko sama bopp parce que alxuraan moo koy ñeemantal. parce que sëñ Touba moo tax tey ba muy dugg si koñ bi. Ama dafa sëgg rek sama yaram taw ak sëñ Touba. ak kenn waxul kenn wax yëpp waaw. ndeysaan Cœur de Lion doomu ndey Ama la xam ngeen ne moom mënul wax ak ndeysaan loolu la mbokk ndey koy jur. ndeysaan gis ngeen kaay yëpp kenn ku nekk mënoo yëkkati ay kàddu defet bi moo leen jàpp Cœur de Lion doomu ndey Ama gis ngeen supporters yi gars yi yëpp. kon mbokk yi ñu jowaat leen di daje rek incha allahu taala fii ci Salam TV di leen wax rek di leen continuer di abonné di partager ngir gën a dooleel rek li nga xamante ne mooy Salam TV yéen a ko moom seen moomeel la jërë ngeen jëf.